auzubillah bismillah barke borom Tuba mbokk yi lii lenn la ci njariñal zikrullahi muy tudd yàlla ñu di ko cëslaayoo ci alquranul karim ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak waxi Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. suñu boroom a ngi wax ci alquran naan fazkuruni azkurkum yéen sama jaam ñi tudd leen ma wala fàttaliku leen ma di leen fàttaliku. naam yàlla du fàttaliku waaye day jëflanteeg ñun ci suñu niveau ñun doomu aadama yi nga xam ne ñoo toll ci di fàtte ak di fàttaliku. ndax jaam bi kat yàlla defal na ko xéwal goo xam ne waxtu wu nekk war na di ko fàttaliku, di ko sant, di ko gërëm, di ko tudd muy teew cim xelam waxtu wu nekk, di teew ci ay jëfam mu koy bàyyi xel ci ay jëfam, di ko bàyyi xel ci ay waxam. looloo tax boroom xam-xam bu ñuy wax Saabitul Banaani doonoon wàlliyu daa wax ne man de saa bu ma yàlla tuddee ma yëg ko. ñu ne ko ndax dangaa toog ca jataay bi yàlla ba boobu la tuddee nga yëg ko. mu daan ne xanaa waxul ne tudd leen ma fa saase ma nit ma tudd leen. ñu ne ko ah kay. mu ne kon kay bu ma ko tuddee mën naa waat ne fa saase tudd na ma, kon kay waxtu wi may tudd yàlla bay daaneel waxtu woo wala ma yàlla lay tudd kon. uzkurullaha dhikran kathira suñu borom nee na dee leen tudd yàlla tudd gu bari. fa iza afadtum min arafatin fazkurullaha inda almash'ari alharami wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. fa iza qadaytum as-salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. yooyu yëpp day ay ayat yoo xam ne day tekki feddaliku tudd yàlla ci jullit bi. ay bi ñu mujjee wax fa iza qadaytum as-salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, Abdullah ibn Abbas ba mu koy tekki dafa wax ne ay bil layli wan nahari fil barri wal bahri was safari wal hadari wal ghina wal faqri wal maradi was sihhati was sirri wal alaniyati. maanaam dee leen tudd yàlla ci guddi ak bëccëg yi, dee leen tudd yàlla ci géej géej jéeri ji, dee leen tudd yàlla ci bu ngeen nekkee ci seeni kër wala ngeen nekk ci tukki, dee leen tudd yàlla ci jamono ja ngeen oomalee, dee leen tudd yàlla ci jamono ja ngeen ñàkkee, dee leen tudd yàlla ci jamono ja ngeen wére, dee leen tudd yàlla ci jamono ja ngeen tawate, dee leen tudd yàlla ci yàllu di ko tudd ci biral. doy na rek ci feddaliku tudd yàlla ba suñu borom di wax màndargay naafiq yi ak di leen xas dafa wax ne wala yazkuruna allaha illa qalila. ñoom lu néew la ñuy tudd yàlla. bu fekkee màndargam naafiq mooy tudd yàlla lu néew, kon ki ko dul def moom fees ko mën a tàbbal. wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bilguduwi wala sali wala takun min alghafilin. alquran a ko wax. tuddal sa borom ci ak toroxlu ak ragal, jarut di biral goo xam ne ca làmmiñ la biir te dëgguwut ci xol. dee ko def ci tàmbaleeg bëccëg gi, dee ko def ci mujjug bëccëg gi, te bul bokk mukk ci ñu sàggan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama soññee moom it bu baax a baax ci dajaloog jullit ñi ci di tudd yàlla, muy lii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha woote. ñu di ko fanaanee guddik tey gi ca Touba, xëy di ko yendoo bëccëgub suba bi ca Touba. amut benn jaam, amut ñenn ci jaam yi ñu dul ne dañoo dajaloo di tudd yàlla, bëgguñ ca dara lu dul ngërëmal yàlla, lu dul ne yàlla suñu boroom day yabal am malaaka waxloo ko mu yuuxu ca asamaan daal ne yéen ñooñu fanaanee tudd yàlla, yéen ñooñu yendoo tudd yàlla, yéen ñooñu passé 24 heures ci tudd yàlla.
jug leen ak xel mu dal lu ngeen toogaale woon ci jotaay boobu ci ay bàkkaar bu ngeen di jug dara du leen ca topp déet li fi nekk kay mooy bàkkaar ya sax dañ koy far soppi ku fa indi woon junniy bàkkaar junni yooyu bàkkaar yooyu dañ koy soppi muy junniy tiyaaba booy dellu wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko wax ma min qawmin ijtama'u yazkuruna allaha ta'ala la yuriduna bi zalika illa wajhahu illa naadahum munaadin min as-samaa'i xuumu maghfuran lakum qad buddilat lakum sayyi'atukum xasanaatin daal di waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam ba tey daal ne maa qaada qawmun maqaadan lam yazkuru llaha subhanahu wa taala fihi walam yusallu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam illa kaanat alayhim xasratan yenent bi nee na mbooloo mu toog ci jotaay ba jógee fa te tudduñ fa yàlla buñ leen gaarelee waxtu woowu yowmal xiyaam dañuy tiit di ko réccu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne zakirullahi fil ghafilina kal muqaatili bayna al farina ki dem ba ca digg ña nga xam ne dañoo fàtte yàlla tudduñ ko nee na kooku mu ngi mel na dem toolub xale ñëpp wane gannaaw di daw nga ŋàbb sa jaasi di xeex jàmmaarloog noonu yow képp kot te kat xam nañ ne daw ci toolu xale ci kabairu zunubi yi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ba tey ma min amali ibni aadama wala ma amila ibnu aadama min amalin anjalahu min azabillahi min zikrillahi azza wa jalla nee na neel jàmm boobu di sàkku ngërëmal yàlla la gën a gaaw ci maye ngërëmal yàlla lu ko gën a mën a gaaw ci wattu mbugalum yàlla lu gën a gaaw tudd yàlla amul ñu ne ko yow yonent bi alayka salaatu wassalaam walal jihaadu jihaad fi sabilillahi sax moo gën tudd yàlla ko gën a foor mu ne jihaad fi sabilillahi sax tudd yàlla ko gën a foor daane xanaa nga yore sa jaasi di ci xare di ci dóor doq yéefar yi ba jaasi ja damm nga ne nañ ma jottali jeneen ñu jox la jeneen nga di ca dóor doq yéefar yi ba jaasi ja damm ñu jottaliwaat la jeneen ba muy ñetti jaasi loolu day daanaka xaw naa tolloog tudd yàlla daa di waxaat ne man ahabba an yartaa min riyaadil jannati fal yuksir zikrallahi azza wa jalla nee na képp koo xam ne bëgg ngaa doxantu àjjana di fa promenade yoon wi gaaw na mooy fexeel ba saw làmmiñ di tudd yàlla lu bari mas nañ koo laajit moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ana yéen jëf ñoo gën ci jëf yi jaam bi di jëf mu daal ne jëf bi gën ci jëf yi jaam bi di jëf mooy booy faatu fekk sa lam yu tooy xepp ak tudd yàlla daal di waxawaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asbih wa amsi wa lisaanuka ratbun bi zikrillahi tusbih wa tumsi wa laysa alayka xati'a boo bëggee suba goo xëyee doo yendoo bàkkaar ngoon goo gontee doo fanaanoo bàkkaar fexeel ba boo xëyee xëyaale tudd yàlla booy gontaale tudd yàlla fanaanoo waale ko boo waatee ne amoo bàkkaar wàcc nga suñu borom tabaraka wa taala wax yenent bi nettali ko ci xadisul qudsi wax ne suñu borom nee na iza zakarani abdi fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa iza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin min mala'ihi wa iza taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu ziraa wa iza taqarraba minni ziraa taqarrabtu minhu baa nee na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa iza harwala ilayya harwaltu ilayhi jaam bi bu toogee tudd ma man yàlla ci boppam rek ma tudd ko man it ci sama bopp maanaam ci yellu man it ma yellu ko bu demee ba ci mbooloo tudd ma fa man ma tudd woo mbooloo mu gën mbooloo moom mu tudd ko ca mbooloo mu gën mbooloo ma tudd bu doxee jëm ci man ay centimètres ma dox jëm ci moom ay mètres bu doxee jëm ci man mètre ma ñukk daw kilomètres yu baree bari daal di jëm ci moom bu fekkee dafa dox jëm si ci man ma ñalli daal di daw xil jëm si ci moom maanaam jaam bi lu ma gën a jege lu ci ñaan ak tudd ma di ko gën a jege man yàlla ci nangul ko ay ñaanam. sëñ Tuubaa dafa mës a wax ak sëñ ma bañ ji di ko ñaanal ñaan gu gudd ba yàgg mu tëfli daal ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa diggante ak sa borom dénk ko
mu daal ne waaw Mbàkke daal dem ba ca buntu ba am na ñuy wax ne sëñ ma bànj la woon ñëwaat sëñ bi waa di koy woowaat mu ñëw mu dikkaat sëñ bi ñaanaat ñaan gu yàgg daal ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom dégg ko mu daal ne ko waaw Mbàkke mu def ko ba muy ñetti yoon mu daal di àgg fële daal di sukk daal ne lii day lëf la sëñ bi ne ko moo tax ma bëgg laa yóbbulul àggal suuf ma àgg suuf mu ne ko yàlla moom Muusaa boo ne ko ana nga mu ne la maa ngi nii mu ne ko Mbàkke luy ana nga mu ne ko nekk ci lim la digal luy maa ngi nii mu ne ko loo bëgg mu di la ko fajal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne la zikrullahi azza wa jalla bil ghadaati wal ashiyyi afdalu min xatmi suyuufi fi sabilillahi wa min ataa'il maali saxan nee na tudd yàlla subhanahu wa taala moo gën di ko def guddeeg bëccëg di ko def suba ngoon moo gën yore jaasi di xeex ci yoonu yàlla jaasi ya di damm ngay wutaat jeneen jaasi muy damm moo gën jël sa alal jëpp tabe tax nga joxe ko ci yoonu yàlla. Abu Darda ay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ala unabbi'ukum bi xayri a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa xayrun lakum min i'ta'ikum ar-rizq min i'ta'ikum al-waraqa wa az-zahaba wa xayrun lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribuna a'naqakum qalu wa ma zaka ya rasulullah qala zikrullahi azza wa jalla. Abu Darda dafa wax ne xanaa du ngeen bëggoo leen ma xabaar leen li gën ci seeni jëf te gën caa sell fa seen borom ñu daal ne ko lumu mu daal ne li ma leen di tegtal day moo gën a mën a gaaw a ci yokk seen daraja fa seen borom moo gën ci yéen sax ngeen jël ay biey xaalis di ko seddale wala ngeen jël or ak wurus di ko seddale moo gën ci yéen ngeen dajeeg seeni noonu di dóor seeni doq ñu ne ko yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu lumu mën a tudd yàlla subhanahu wa taala. suñu borom wax ne man shaghalahu zikri wax ci hadisul qudsi ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man shaghalahu zikri an mas'alati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilina képp koo xam ne dangaa sëgg rek ci zikrullahi ba taloo ñaan yàlla nee na jarul ngay ñaan ñay ñaan la ñuy ñaan la ca gën lay tibb jox la te yow sax ñaanoo yow. Muaz ibn Jabal wax ne laysa yataxassaru ahlul jannati ala shay'in illa ala saatin marrat bihim lam yazkurullah subhanahu wa taala fii nee na àjjana stress amu fa waaye stress waa àjjana mooy benn minute bu jàll te du tudduñu ci yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa jalasa qawmun majlisan yazkuruna allaha azza wa jalla illa xafat bihimul malaikatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa zakarahumullahu taala fi man indahu. amut menn mbooloom jullit muy toog di tudd yàlla lu dul malaaka yi wër leen kapp ci ndeyjoor ak càmmooy bët saalum ak bët gànnaar kaw ak suuf yërmande suñu borom di dotti ko ci seen kaw suñu borom di leen waxtaane fa mu nekk ci ay gaayam te ko xam-xam ne malaayika yi suñu borom yooyu ñu tedd lañu fi moom. suñu borom wax ne wala zikrullahi akbaru tudd yàlla moo gën a màgg. Abdullah ibn Abbas ba mu koy firi dafa wax ne loolu am na ñaari déggin wu njëkk wa mooy suñu borom dafa wax ne kon bu ngeen ma tuddee ma tudd leen ci mbooloo mu gën ni ngeen ma tuddee kon wala zikrullahi akbaru kon wala zikrullahi tudd gi leen yàlla di tudd akbaru moo gën a màgg mooy déggin wu njëkk wi. daane déggin wu ñaar bi wala zikrullahi tudd gi ngeen di tudd yàlla akbaru moo gën a màgg ci leneen lu ngeen di wéy di ko def ci jaamu yàlla. te dégginu ñaareel wi moom la Sëñ Tuubaa àndal moo tax ma wax ne wa yabdu anna cheikhana al qadim yaxuzu bil wajhi al axar ay bil wajhi saani daal di wax ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru wa kullu man sa'alani fali jawaab xablu wala tujaadilu ahlal kitaab. Sëñ Tuubaa ne saxoo zikrullahi moo gën a màgg ci lépp lu murid bi di bari képp ku ma laaj nag foo teg lii am na ab tontu boo ma laajee luy sab tontu ma ne la demal ca la jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab bi mooy lan wala zikrullahi akbaru wallahu yaalamu ma tasnauna ca suratul ankabut. tudd yàlla moo gën a màgg. Sëñ Tuubaa ne tudd yàlla gën a màgg ci lub jaam di defal boromam ku ma laaj foo ko teg ma ne la wala zikrullahi akbaru wallahu yaalamu ma tasnaun. boo demee ci Hamad Suleyman
da ngay fekk sëñ Tuubaa di tagg jaam ña nga xam ne bu guddi jotee dañuy jaay bànneexub nelaw, jaay bànneexub nekk ci seen weti soxna, jaay bànneexub wéeru ca lal yu nooy yu ñu laltaay yu nooy ya, jaay caaxaani guddi ya jënde ko topp seen borom. daa di wax ne isa moom waxoon na ne isa janna laylu qaama al aaqilu ila mawlaahu wa qaama al gaafilu ila laylaahu kullun wa laylaahu. nee na bu guddi gi ne janna ki am xel day daw songu boroomam, ki ñàkkum xel te sàggan day daw songum laylaam mooy am nday faatoom wala am faateem wala am kinneem rek. nee na ku nekk ak sam laylaa. waaw Seydina Daawuda dafa waxoon ne suñu borom moo ne ko kazaba man iddaa mahabbati wa iza janna alayhi laylu naama anni. ki nga xam ne dama bëgg bu guddi gi ne jann mu wàcc ma fi dem nelaw yi waxu dëgg. awala yuhibbu kulla mahbubin alqalwata bi habibati. xanaa nit ki nga bëgg nee nga siw yéen ñaar ba nit ñëpp dem tëri baleen yéen ñaar ngeen wét bëgg yàlla te nangoo wét ak moom. nee na loolu ku koy wax yi du dëgg. Sëñ Tuubaa ne baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fan nawma fi leyli baaxu bil munaajaati. góor yàlla yooyu dañoo jaay caaxaan ya jënde ko tudd seen borom. nelaw yi guddee dañ koo jaay jënde ko diyaaleeg seen borom ci di ko tudd. tajiful madaaji'u fii leylin junubuhumu naasina salma wa layla bil busharaati. nee na seen peggee day sori tëddukaay ya fàtte nañu salma ak layla, fàtte nañu faatoo kenne ngir rek mbégte yi sax ci seen borom. faxisuma barazat layla bi bahjatiha anha tawallaw ilal mawla bi taati. nee na saabu ndey faatu wala kinne ne tëll di leen charmer taaru ba ñu wan ko gannaaw dal di dëgmal seen borom ci di ko topp. yan saw na layla wa soda fi qiyaamihimu mustaanisiina bi askaarin wa ayaati. dañuy fàtte seen ndey faatoog seeni kinne ca kawlal ba wéet ak seen borom ci di ko tudd ci zikrullahi waaye di ko tuddit ci aaya alxuraan yi. xadiisuhum zikru mughnin naafi'an samadin la zikra hindin wa lubna fil maqaalaat. neen seen waxtaan foo leen fekk yàlla mi aji koom oomale la ñuy waxtaane, yàlla mi aji jariñe tey ki ñuy jublu ci aajo dong la ñuy waxtaane, waaye doo leen fekk mukk ñuy waxtaane ay jéega ki jongoma. xawmun bi aslihatin aadaahum qaharu hatta alaw bil mazaya wal karamati. ay nit lañ ñoo xam ne seeni ngànnaay la ñu jëfandikoo ba not seeni noonu. sëñ Moussa Ka naan seytaane bànneex ak bakkan ak duniya ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa. Bamba jihaad ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ saa ngi koo naan fi habsi. xataltu fil bahri la wax seytaane kabkabahu xeyrul wara awtaane. noobul bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor boo mu ne hajir fi sabilillahi maa ko yóbbu fafa dunallahi. tudd yàlla lu màgg la. yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Abdou Mountakha mii nga xam ne moo woote bisub lëmm waxtu ba waxtu wa dellu si woowaa kër Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu tudd yàlla fanaa ne ko guddik tey gi war ko waxee suba yendoo ko ba tàkkusaan. yàlla na ko sunu borom fayal te yàggal ko fi.